lam ñu di nuyu di leen ziar di am mbégte bu rëy tey jii dellu si waat fii si écurie bi bu écurie Miteu Ndiaye tey nag beneen facette ñëw nañ fi démb mais tey dañ fi dellu si ànd ak kan ànd ak doomu Dakar ànd ak kan ànd ak doomu Sénégal ànd ak kan ànd ak doomu Yaraax muy le champion les champions jéem nañ la lu ne wax nañ lu ne mais ñun ñoo koy wutal promotion ñun ñoo koy taxawal waaw Moussa ñu ngi lay nuyu maa ngi fay fay waaw di am kontaan bu rëy si dajeeg yow fii tey jërëjëf parce que démb ñëw nañ fi dajeeg Loosu dëgg la wax si sa programme dëgg la tey programme Ama Idoul dëgg la kontaan nañu 100% bi ngeen def nii jàppale Ama mais préparation Ama yéen nan ngeen ko préparé waaw d'abord maa ngi nuyu waa Yaraax yëpp di ziar ñëpp man leen rek laay lancé avant may wax si préparation Ama képp ka nga xam da nga am ndombal tànk si biir dëkk bi ñu lay woo di la talal suñu loxo pour nga ñëw ak ku mu mën a doon nag yàlla may la benn koom-koom nga xam ne mën nga génne benn 50 billets sax wala benn 30 billets li laay war a suul lan la talal suñu loxo pour nga ñëw haute voie lan lañ koy waxee ñëpp képp ku fi nekk ku mën génne ñetti ticket sax ñun d'accord lañ nga ñëw Ama nag préparation ku ne xam na nga mbër dañ ne mbër mu ndaw du préparation rek pare Ama il est pare laf cat yàlla bu ko cat seexul yàlla bu ko cat jiitu dimanche te incha allah rabi lépp lu mbër di def pour am ndam Ama def man du ma téye micro mi mukk di waxal benn mbër ci Yaraax te gisuma si yow fulla ak fayda parce que man mi nekk seen mag fulla ak fayda laay ci laay dox ci laay wax lu amul fulla ak fayda doo ma fa gis kon tey bu fekkee bébé Ama day préparer combat def lépp lu si war ànd ak ñoom Loso ñëpp ba ñu nekk Espagne ñoom wa Jambaar dañ may woo di ma woo chaque jour que jëfee di ma wax demal jàppale booy defal nii kon ñun li ñu war nañu def kon li ñu bëgg doomu Yaraax yëpp na ñëpp jóg képp kuy ndaw nekk biir Yaraax ak waa Bawol parce que moom man double national de la ko tuddee waa Bawol ak ñëpp ñoo Bawol ñu ngi woo waa Yaraax ñu ngi woo waa Bawol parce que gis naa benn vidéo léegi waa Bawol di wax si waa Yaraax na ñëpp ñëw kon ñun tamit ñun waa Yaraax ñu ngi woo waa Bawol na ñëpp ñëw ñu jàpp fat ko dem si ñoom. waaw Moussa bu ñu jógee si loolu li nga wax nag mën nañ la ko delloo fulla ak fayda mais léegi dañu ñëwoon dem sa programme tey jii ñëw jàkkaarloog yow mën a dugg sa programme loo sot nee naa ko dem Moussa lu muy xaar pour Boy Niang Moussa lu muy xaar pour Lac de Guiers ñun combat yooyu la ñuy ñaan des promoteurs Moussa mi ni nii en face du tàllal loxo mbër mais ñun ñooy tàllal loxo mbër ñun ñooy tàllal loxo mbër Boy Niang ñu ngi lay tàllal loxo ñun supporter Moussa ñun waa Yaraax ñoo lay tàllal loxo ku ñu wax Lac de Guiers moo war a jël Moussa Ndoye warul xaar Lac de Guiers warul xaar parce que Moussa Ndoye dafa duggaat fa loolu mooy lamb Lac de Guiers Moussa Ndoye ñu ngi ñaan tous les promoteurs du Sénégal ñu wuñu taxawal ñu Lac de Guiers Moussa Ndoye Moussa dernier mot bi loo ci wax waaw dernier mot que mooy li wax rek mooy que Lac de Guiers muy Eumeu Sène muy Tapha Tine muy Ama Baldé muy Boy Niang ku ñëw tëdd li ma wax ne dama ko gëm parce que Yaraax dañ ñoo yónni yaakaar ñu yàkkamti ñu li ma wax ne waxuma ko pour ay télé laay waxee wala may waxee ay site internet yooyu ku ñëw incha allah rabbi da ngay tëdd. borom Ndakaaru nag moo wax. waaw borom Ndakaaru bu waxee day dellu si borom Yaraax. kii mooy borom Ndakaaru dañuy ne borom Ndakaaru am na fu mu dëkk mais kii mooy borom Ndakaaru kii mooy borom Yaraax kii mooy borom Sénégal. ñun dañ koy tiitaroo. parce que père gis nga li ma bëgg a wax terrain bi xam na may kan man fii laa dooree li waykat yi naan fii laa dooree man ci terrain bi laa dooree fii laa defee lépp fii laa mbapatee fii laa commencé mbëru bu mu sa dugg fii nekk beneen dëkk fii laa la daane fii ak Marakana ak terrain montagne sama féef la mbër mu sa ñëw doo ñibbiwaale ak victoire. doomu Yaraax nag moo doon waxee génn ñu ngi lancé appel nag tous les autorités ñëpp ñëw mooy kii mooy autorité dëkk bi d'abord Moussa mooy autorité na ñëpp ñëw ñu ngi lancé appel monsieur le maire ñu ngi lancé appel tous les responsables surtout Babacar Mbengue monsieur le maire ñu leen di lancé appel si combat Ama bi Ama mooy bëre mais Yaraax mooy bëre parce que Moussa mooy papay xale yi di maamu xale yi di capitaine xale yi capitaine xale yi tey ji bu waxee rek war nañ ko jëfe billahi wala jërëjëf yaa am contact si mu tànn démb dellu si naaj ndox mu tànn yaakaar naa ne boo fa dugalee sama xol la
tubaab yee ko tuddee eau chaude mais ñun olof ndox mu tàng lañ ko tuddee muy xale bu am yar xale bu am tëj xale bu taxaw yaram eau chaude ñu lay nag seen préparation bi nga xam ne 3 mois yi nga préparé am ndax ngeen ko gisee moom su bis baa moom présenté na ñoo jàpp wàllu jëriñ daal ko ñu déglu waat mais loolu sot mu gis benn facette bu bees bi nga xam ne nii Yaraax dégagé na ko ci wàllu nit mais est-ce que sport bi d'une manière générale li ngeen def nii mun na naase appel sport bi yëpp comme que li ngi jëm ci wàllu nawetaan te lii mooy nawetaan waaw loolu ñu wax rek Yaraax yëpp benn fii boo xoolee ñu ngi ñëpp bokk ñu suñu dëkk ñu ngi dëkk montagne ñu ngi jàpp waa Sane képp en tout cas xam nga fépp quoi waaye Yaraax ñëpp di waa Mali Seck xam nga ñun ñëpp benn te gis ñu loolu continuer leen ci néewtaan bi ñëpp am ci ñu soxla ñun ñëpp ñoo bokk bàyyi que le meilleur rek quoi buñ gagné nga xam ne ñu soxla ndax ñu mën jàmm ak quoi am loo xam ne ko bëggee bind suñ biir rek day jëgaat yaatu day yàq quoi loolu sax da ngay wax nag supporter waaw supporter yi leen wax ne rek ñu jëm ci yàgg ak teggin dal jàmm xam nga wala alalu jàmm xam nga ku ci nekk booy jëm ci ko dajal rek ci mbay ñu jàpp ñu jërëjëf kon nag adduna bi gis ngeen ni ñu taxawal fii tey lii moom moo taxaw nii tey jii démb jël nañ ko tey di ko mën a laalaat kii tey jii day topp parce que day préparé topp ko laaj dinañ ko ko may ànd ak tëggkat yi fii ama yoo bi yëpp benn mbër moo ko ñu koy ñaanal yàlla may ko ndam ko yàlla may ndam rek Yaraax di ndam Yaraax di ko Sénégal danañ ko ne ndam dekk na du los na fii si Yaraax donc ñu ngi jaajëfal di sant di gërëm jaajëf merci